caatu daal di xamul. ñun ñi ñëpp. ñun ñëpp yow la ñuy topp. ah déedéet man la xam ne daf maa lakkal fii te pourtant ci noonu la ko nit ñi ragalee nag caatu daal di ñi ngay gis bon. Mbaadu dafa ëllëwle. man rek maa ko ñemee ci réew mi de. maanaam ci France boobu. mais pourtant dugg ci dossier. man rek mais sama sëriñ li la caatu da di wax dëgg la de kii yaa mi rab kese la. waaye yéen bu ngeen bàyyi rab bi nit ki est-ce que rab boobu doonul man sax est-ce que du man maa doon rabam. yow da ngay soppeeku. lu ngeen di wax ba découragé ma ci man gisuma. yow doo ko gis man. mbëggeelu dof laa yor du xool. waa léegi sëñ bi léegi da nga may faj ñoom nee na dama am ay rab yow faj ma. ma ne maa lay jàngat ndax moom nee na gént na ne gis na ne man maa la war a fay. man de loolu sax gis naa ko. ah waay caatu da di jekk mais sa wengal gi matul sëñ bi sa wengal gi matul. ah mais bu ko gënee wengal. rëcc gi jéggin maa ngi daanu. rëcc gi caa. yow Dakar wool mami du pour man mooy lan dama lay bloqué ci live bi doo fi dugg ci mu ne ma mami du pour yow. waaw. tu dis ça et pour ça. man lébu laa moo tax xool sama labu rëbb yi noo may jàpp loolu la caatu daal di wax léegi da nga yow léegi pulo da ngay wax mun na pël doon wax naan cat la rabam bi waaye moom la rab bi jàpp dafa biir yu ba daf ko mujjee miit boppam parce que xam na ne c'est pas normal mu ñuy jox biir yu boobu. amul tranquillité. yow moom xaw ma kii dafa am rabam de waaye yow sa rab bi moom weer na la moom. ah man ñaanal ma rek man labu rëbb lébu laa am ndëppal ma. nooy yow boo ñëwee Amérique wér. ah man dinaa ñëw Amérique dafa mu ñëw Amérique. booy ñëw Amérique wér. waa Poulo dañuy ànd États-Unis wala duñ dem. Poulo mi man man mu bañ toog Poulo dañ ko liggéey Sénégal yow benn waaye ko ndoboon. Poulo bañ. génn naa live bi. di ko liggéey bu bari liggéey jàpp. mais la Poulo moo mënta génn réew mi yow loolu yow. dañ koo dëj xam nga da ngay liggéey nit foog na di nga ko jàpp mënoo koo jàpp mais da nga koy lor. dëgg la. di ko liggéey jàpp ko mais da koo lor Poulo daal xam nga la mu mën saal ba. kër ak soxla bu mënta ñàkk maanaam soxla bu mënta ñàkk bu ko waree rek la tey da koy xaar ba samedi prochain mu door a jug ndànk dem ñëw dañ ko liggéey. pourtant am nañ jaar-jaar de maag yow waroo wax lii de. jaar-jaar bi nu mu ne mais dama la wootee suba gannaaw suba yow mami. waa. xam nga ne ci langu saaba moom laa joxoon procuration moom moo demoon. moom mi. moo porté woon plainte moom wax ak avocat bi moom la ñëpp waxal moom. nëbbu na ma boppam loolu yëgu ma ko woon. moom la dangay daw tey rek ma nettali la. yow daal xoolal. waa. sëñ bi dama jàppoon moo tax. dama foogoon ne rab yi la. non rab man aw ma ay rab de man nga ñaanal ma rek laa bëgg. mais aw ma ay rab kii moo ëpp rab kii ñëpp a ko ragal. waaye rabam ay kiyaa nekk xoolal ñëpp dafa am ay rab ñëpp a ko ragal dafa gis dafa jongama ñëpp ko ragal. maa ko gis jongama la def ba pare xoolal far sax yenn saa yi du ko am dégg aw ma ko nag nii may waxee ak yow nii sax. tey ngaa yaa ngi nag caatu da di black apparent. waaw. nekk France am fa far lu jafe la. ah bah oui non sérieusement. dëgg la kay. sérieusement sans caaxaan xaaral ma sérieux ma expliqué la lu tax. ok. góor ñi jaaykatu taar la. bëgguñ lu mooy fu ñu nekkee place sénégalais. ak foo xam ne dañ fay ñëw ñam tuuti. suñ paree dem toog mais gis nga jigéen boo bëggee di nekk ak moom. dafa am responsabilité. responsabilité bi mooy bu la soxlaalul dara dee ko defal dara. ndax yàlla bi ñu ko bindee mu nekk nit da koo may ween may koy taal. dëgg la. may ko mu mën a biir kon jigéen dañ koy yokk. dëgg la. caatu daal di nag sa biir bi moom dëgg bëgg daal la mais bëri na de. mais sëñ bi damay biir wi. da ngay biir kay wóor na ma ni yaa ngi restaurant ba. bëri merci. ci mité bi maa ngi resto wàcce bu ma nag. merci. biir resto sax nga yor. soo ñëwee pare da ngay ñëw ci Dakar da ngay ñëw Bour Guéweul xam nga yow xam nga restaurant Bour Guéweul. xam naa fa kay. waaw kay nag xadi nag mooy gérer ko magam moom restaurant Bour Guéweul Paris ñëpp ko xam yow tamit nag. gis nga. sëñ bi mas nañu tase restaurant fictif tapis vert. boobu yaa ngi ñëwoon vacances wala dama ko woon. waaw boobu maa ngi ñëwoon vacances. nga xool ma noonu rek bàyyi ma yaa ñàkk kees. boobu sa nel bi moo ma tiitaloon.
yow xam nga amoo taalibe yow amoo taalibe. kii amul taalibe. maa ngi ciy dama gis sa ndel bi rek sa jàmbet si sama tiit. ay maa ngi siy tudd ci jéggalu ci li mu wax. amul taalibe nii la mel nooy gisee sa sëriñ ne ndel bi moo la tiital ça veut dire que suma bopp dafa rëy. ah mooy man tuub naa man de duma ci yegg. pourtant boppi grand laa yor ah bopp bu normal. nu ngi tuub nu ngi jéggal loolu moom duñ ci wax duñ kii. waaye xadi mi ñàkkut yar yéen. yow xadi dama lay wax ci moom dama sama xarit la demee dama lay kaar. gis nga yàqu ko loo ko waxal dëgg la. xoolal ñëpp a ka ragal Paris nee naan du reetaan day fas kanamam ñëpp a ka ragal. waa kooku ni ñu koy doxaane. xanaa nga ay kiya ñaanal ko bu ni ma ay kiya may ma jaam xanaa nga ñaanal ko man tax loolu moom yokkoon dugg ci laay bi tey. waa Xadi yow daal yaa ngi ci restaurant bi di defante di paddante di faale woo kenn lijjanti woo kenn. non kii day yàq sama der sëñ bi. ku ñëw jënd nga jaay ko ku réglé nga réglé waaye ku réglé wu nga defante. voilà yow wax nga mbir